ni képp kuñ ni Mahdi la mooy koo xam ne mi ngi ci ak njub fam nekk ma ngay jubal kon su boobaa dinañ mën a wax ni képp koo xam ni ak foo mën a nekk ci àdduna nekk ci ak njub dinañ la mën a tuddee Mahdi waaye nag al mahdiyullaahi. di leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV te bës cloche bi te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information Yakhine TV la chaîne de la certitude. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay ñu ngi fii si barabu Muhammad rasulillahi Abdullah al Yakhine fas yéene waxtaanee yenn si tomb bi jëmale si jëmam ju tedd jooju. ginnaaw loolu nag ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bachiru yàlla na ko sunu borom yàggal fi tam ànd ak wér di siyaar Serigne Amdi Modou Mbenda Fall di ko jox wàccuwaayam ñaanal ko yàlla yàggal ko fii tam ànd ak wér di ñaanal sunu xalifa sunu lépp muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillah Abdullah al Yakhine ak njabootu maam Yakhine gi yëpp soxna Salman nag bàyyiwuñ kenn kon nag fas yéene nañ waxtaane si benn tomb loolu ñu naan Mahdi incha allahu rabi ginnaaw bu nuyoo seen moor ba pare li si ëpp dinañ ko leeral si émission bi di leen wax émission Yakhine TV gi nag saa su ne ku koy seetaan da ngay partage di abonné ndax dina gën a tax liggéey bi di gën a yaatu dina gën a tax liggéey bi loolu leen bëgg a xam si jëmm ji di Muhammad rasulullah Abdullah al Yakhine dara du leen si seen moor bisimilah. bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin ama baxdu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki talib yi ñuy topp si Yakhine TV del siwaat nañu si barab bu tedd bi di barab muhammadu rasulullahi al mahdiyu Abdullahi al Yakhine al mubarak seydil alamina turan yàlla nañ ko sama borom doole fayal bu baax ak mboolem njabootam yu tëdd yi ak mboolem sahabatul kiram defal ko tamit Abdul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall Khalilullahi Babul Mouridine di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir mi nga xam ne tey moo toog tey si jotaayu sëriñ bi alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil Khadim di siyaar bu baax sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi toog si jotaayu sunu maam Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di siyaar bu baax soxna Saybata Aydara bint Muhammad rasulullahi al mahdiyu Abdullahi al Yakhine al mubarak yàlla na ko sama borom doole sàmm bu baax a baax si mboolem mi nga xam ne naal na ko ngir war koo liggéeyal waajuru mu tedd bi sama borom def mu àggale ko si tey bakkanam di siyaar ñaari rakkam yu tedd yi muy soxna Salman Aydara bint Muhammadul mahdiyu Abdullahi al Yakhine ak seen rakk ju tedd ji di soxna bintu Soqra Aydara bint Muhammadu Abdullahi al Yakhine al mubarak yàlla na sama borom dool leen a dëgëral te dool leen a sàmm bu baax di siyaar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp di la siyaar Muhammadu Abdullahi al Yakhine ñang tey si jotaay bu am solo bi nga xam ni rëy na lool te la ko waral mooy jëmm ju tedd ji wax ni yaa ayyuhan naas fahlamu inni Muhammadul Mahdi mu nekk loo xam ni lu rëy la te màgg lool te mboolem alamaat yi yëpp sama borom daje ko fi moom sëriñ bi tamit Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul addu si loolu mboolem abyaat yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko si xasida yi jëm si wàllu woowu lépp daje ak jëmmam ji bokk tamit ak li nga xam ne moom la wax si fulkul mashxoon mooy ay melo yoo xam ni doo ko gis si kenn ku jul si jëmmam ji ndax nee na ko wax na ni ka nekkoon Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo dellusiwaat saw jont doon Muhammadul Mahdi feeñ ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall. macha allah fa tabaarakallaahu seen moor di rafetlu kàddu yi tamit ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi suivre Yakhine TV muy suñu mbokk taalibe yi waa kër maam Yakhine gi yëpp ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay seen moor ñu bari dañuy dégg turu Mahdi saa bu ñu waxee Muhammad Rasulullah Abdullah al Yakhine boole si Mahdi léegi ñu bëggoon a xam. ak tënk rek nga leeral tënk rek si lan mooy Mahdi pour ñi xamul ñu xam lan mooy Mahdi. jërëjëf si laaj bu am solo boobu nga laaj
Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang mahdi yu wala mahdi si hëddaaya la jóge muy ak jubal arab jàpp ni képp kuñ ni mahdi la mooy koo xam ne mi ngi si ak njub fam nekk ma ngay jubal kon su boobaa dinañ mën a wax ni képp koo xam ni ak foo mën a nekk si àdduna nekk si ak njub dinañ la mën a tuddee mahdi waaye nag al mahdiyullaahi jëmm jooju garaat la boo xam ni kenn mënu ko yayoo ku dul muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam borom barab bi dañu li anna laaha jaxala nii muhammadu rasulullahi boromam la wax subhanahu wa taala ne na yàlla moo ma def may muhammadu rasulullahi waaye tamit wa jaxala nil mahdiyu moo ma def tamit may mahdiyu bàyyi ko saw jant bàyyi ko penku ñëw saw jant feeñ ci biir sëriñ bi si njaareem wax jooju bi mu demee ba siiw jiñoon nañ ko Cheikh Ahmed Kabir Mbay ak Maam Cheikh Issa Diène ak Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin bi Sëriñ Tuubaa jotee si wax ji dañuy képp ku ci tawloo góor du yow Cheikh Ahmed Kabir radiyallahu anhu tawloo muy góor mu bind ni génn na Maam Cheikh Issa Diène tamit tawloo muy góor mu bind ni génn ku tedd ki 1913 mu tawloo taawam bu tedd bi di soxna Maguette Abdou Aydara 1924 sëriñ bi njëkkoon na xamal àdduna ni kii moo di al yaqinullaahi jataay bu màgg boobu nga xam ni amoon na ko ak moom si njariñ teg si ne ko si biirum sa borom nga faboo ba loolu amee Sëñ Tuubaa woolu na ñett yoo xam ni ku nekk xam na leen si Cheikh Ibra muy sëñ Yaara Mbay sëñ Ablaay Xaar ak sëñ Njaay Roqaya ginnaaw bi Sëñ Tuubaa tëjee ak ku tedd ki bañ déyante la ñuy déyante ba génn mu woo ñett ñi ni boo leen demee ne leen Cheikh Ibra jëmm ji bokk fi ndawal sa borom la waaye ba ñuy ñëwee ba jub Cheikh Ibra dañuy Yaara Mbay lu sama sang ba wax mu ne ah Fall nee na jëmm ji bokk fi ndawal yàlla la Cheikh Ibra ni ah bisimilah jàmm waxoon naa leen ko Abdou Sall daa indaale déggam waaye la si gën a doy waar mu ni daan ngeen dégg Mahdiyu si làmmiñu Cheikh Ibra daan ngeen dégg Mahdiyu mun ko waa Fall mu ni jëmm jaa ngi daa ni sama reerukaay bi lay fanaan da sa topp Blaise Diagne bi nga xam ni mooy premier député à l'Assemblée nationale française premier député noir ci der bu ñuul bis ñëw na njaareem daal di yendoog Cheikh Ibra ba ngoon boobu daa am lu ko taxoon a jóg bi nga xamee ne dem na ba taxaw ci saxaar gi ñaari baaraamam la def moom la tàllal Cheikh Ibra mel ni luy tëj ay loxoom bi Cheikh Ibra delloo frère yi daal koy laaj ni ko dañoo gis nga leeranteeg Blaise te xamuñu loo leen wax mu ni da doon laaj man ak sëñ Bamba kan moo siy Mahdi ma ne ko mi ngi nii mi ngi suñu biir kon jëmm jaa ngi bàyyi ko na ardul ijaaz bokk na ci mandarga yi dafa am ay mandarga ay alamaat yoo xam ni ku dul Muhammadu Rasulullaahi alamaat yooyu duñ ko gis ci yow te sëriñ bi wax na ci xaside yi moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ndax lépp loo xam ni lënt na àdduna sëriñ bi si jagle gi ko sama borom jageel di Sëñ Tuubaa indi na atte yi xasida jaalibatul maraaxib boo demee sëriñ bi mi ngi naan salli bi taslimika yaa xawiyu alalazi sumatuhu mahdiyu kon dafa tudd baat bi teg ci nag wa alihi wa sahbihi kon lañ say jànge mooy kon naka mahdiyu moo di muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu fekk loon du woon yonent bi kon du si teg wa alihi ak sahbihi ak ñoñam sëriñ bi yamul foofu si xasida gu ñuy wax muxaddimatul amda Sëñ Tuubaa mi ngi naan allahumma ya haadi ya karimu ya salaamu ya shakuru salli wa sallim wa barik
ala sayidina wa mawlana muhammadin almahdi yi sëñ Tuubaa wax loolu almukarrami almusallim almashkur wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan yaxbiduhu fiha xayruhu abadan sëriñ bi jamul foofu boo demee si xasida gu ñu wax taysiru mahasirul maamul sali ala almahdi alhuda muniri wa salliman ala siraji nuuri sëñ Tuubaa wax loolu nga dem si xasida gu ñu wax laysal birro sëriñ bi mi ngi naan isa ata ruuxul illahi l baxda kanas liyil mahdi yi yaxfu rushda nga dem si xadaiqul fadaili fi xidmatil xayril wasaili ya rabbi minniya ilayka kulahin min saati ridan wa shukrun lil yaqin nga dem si xasida gu ñuy wax mafatihul bishru kubra wasalli ya haadi salatan tahdi kulli biha ala nabiyil mahdi dégg nga sëñ Tuubaa de seydina al muxtaari zil makkaana zil hizzi zil fadli wa sun makkaana ba tey si mafatihul bishru kubra mi wax ni wansur biyal islaama wal mahdiya loolu sëñ Tuubaa wax maanaam na nga dimbali koo fi man lislaam nañ dimbali koo fi man ak mahdi di muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi atte na ni jëmm jooju ñuy wax mahdi du kenn ku dul muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam te mooy jëmm ju tedd ji ndax mboolem alaamaat yi mboolem mandarga yi yëpp ci jëmmam ji la si la ko sa borom si la teew boo demee si fulkul mashxoon ba tey sa borom mi ngi naa ko yaa abdi antal xaq yow sama jàmm bi yaay dëgg wal xaqu lawalu wal axiru te tamit muy dëgg yaay dëgg gu njëkk yaay dëgg gu mujj nee na boromam moo ko wax mi ngi ci fulkul mashxoon wa anta yaa abdi yaa man arsaltahu yaa man aasixoon indi wa yaa man loxoo naasu mbooleem nit ñëpp ñeel na la wa yaa man laysa li axadin kajal fasaadi maanaam bépp pexe amul benn pexe boo xam ni maanaam dina jóge ci kenn ba dal la kon lii diggante mi ak boromam la sa borom xamal ko ni ko moo di muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ulamaal uruf ñoom it wax nañu ni ko ku tedd ki indee si fulkul mashxoon ñoom ulamaa yu waxum xaalu ñi nga wax ni inna ulamaal uruf yi ñun de ñooy borom xam-xam yi nga xam ne dañoo màcc si araf wa nara alaamata muhammadu rasulullahi al mahdi fi kitaabina gis nañu nag mandarga muhammadu rasulullahi al mahdi si suñuy téere ñoom si seen i téere ñoom waaye ñu teg si ni wa ana balax naa waxta muhammadun rasulullahi al mahdi nee na toll nañ si app bi nga xam ni si la rasulullahi al mahdi war a feeñ mandarga yi nag bokk na si li annahu naka muhammadul mahdi min al sharqi ila al xarbi loolu du jaas mukk faw penku lay bàyyi ko ñëw sow fii du fekk baax borom barab bi fekkul fi baax kenn gisul ay waajuram kenn gisul ay mbokkam kon fekkul fii baax fan la fekk baax ardul ijaaz di penku mu tey makkatal mukarrama moo tax kon li annahu min al-sharqi ila al-xarbi waaye nag wa huwa lam tuqaddim xudwatuhu bi xaytil baqari ba mu fa jógee tamit di ñëw sa borom dana ko woon sa tànk araam na muy laal neefaro nag moo tax nee na bi muy jógee sow jant bi muy jóge penk di ñëw sow jant mooy atum ndeetalu nag ya bokk na si mandarga yi wa huwa laysa abyadu du nekk ku weex muhammadul mahdi yu xàqan di jëmm ji du nekk ku weex wala huwa aswadu du nekk ku ñuul du nekk ku weex du nekk ku ñuul wa jismuhu naka jëmmam ja mutasaawiyatun fil qiyaami su ko neexee mu gudd su ko neexee mu gàtt su ko neexee mu digg bi nit wala xool dina ko ñeel moom muhammadu abdullahi al yaqin alaamatun ay mandarga yoo xam ne fil wajjixi si kanamam xar kanam gi maxlumatan yoo xam ne yu ñu xam la waaye li sa gën a doy waar mu wax la ko sànq wala sa loxo walidayni fi baladina ulama yi nee nañu duñu gis ay mbokkam maanaam duñu gis ay waajuram ci suñu dëkk yi ana ay waajuram tey
la sa topp wala huwa kaana kashiral ahbaabi fii ma zahara su feeñee du bëri ay soppe bu feeñee du bëri ay soppe wa huwa ismu abbihil awali na ko turu waajuróom mu njëkk waajuróomu góor turam mu njëkk abdullahi la huwa ismuhu mooy doon turam lu mu tudd abdullahi borom barab bi dani wa ama rasulullahi ismu haqiqatihi huwa abdullahi naka muhammadu rasulullahi turam dëgg-dëgg mooy abdullahi mu waxalaat boppam ni wa inni laysa li ismun xayru abdullahi faqat déet mu di ma ñeel beneen tur bu dul turu abdullahi waxaat tamit ni wa inni abdullahi xultu li jamihi ahli dunia inil mahdi jahran wax naa mboolem adduna bépp maay mahdi jahran kon gis nga ni mu dajee waxoo ismu abbihil awali ne ko turu waajuróom bu góor bu njëkk foo ismuhu mooy doon turam 1892 bi mu dajee ak Cheikh naa Cheikh Saad bu ba xayratu si kër Njaga Mbay turu abdullahi la ko woowee sa déwénte 1893 mu jëmanteeg Cheikh Ibra sa Ndande Fall abdullahi la ko Cheikh Ibra woowee bañ doxee tuuti 1924 mu dajeeg sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul si njaareem sëñ Tuubaa turu abdullahi la ko woowee abdullahi mu ni cell abdullahi mu ni cell ba muy ñetti yoon mu ni ko wul yow la ko baax yi waxal mu ni man dong tudd ba fi abdullahi sëñ Tuubaa ni ko abdu foo abdoo mu ni ko sa biir abdu foo abdoo mu ni ko sa biir ba muy ñetti yoon sëñ Tuubaa ni ko yaqin yaa ngi al yaqinullaahi ki yàlla wóolu ne dama nëbb saa bopp daan ne ko Mbàkke dañuy bañ ni ñu ne fekk ëllëg doon ñun sëñ Tuubaa ne ko sago moos ñun kuñ ñu yawa yaa di al yaqinullaahi daan ne ko sa biirub saa borom foofu nga fa boo kon turam dëgg-dëgg mooy abdullahi wa ama abdullahi la wax huwa waahidun wa huwa muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bokk na si ba tey si mandarga yi wa ismu ummihi awali huwa ismu shaani turu waajuram wu jigéen di Aminatu si yoonu mu njëkk mooy nekkaat turu waajuram wu jigéen si yoonu ñaareelam bi wa fi waxti da'awtuhu kaana alaamatan mubayyinatan fi samaa yi wa huwa man iza arada da'awtuhu farajaxalahu kayda kulla man lam yuhibbuhu gàntal gi ko àdduna gàntal nag bañ gi ñu bañ boole koog weddi si la sa borom nag daal di indi yi may bëgg a lim wa huwa aatikumul admu wal juu wa alama zamani li ibaikum ngir bañ gi ñu bañ si la sa borom wàcc ak neen si la sa borom wàcc xiif si la sa borom wàcc mettitu jamono waaye nag wa huwa xafisahu laahu moom ku tëdd ci sa borom aar na ko xifzan xasanan aar gu rafet min jamil kayjil fasaadi si mboolem pexe yi nga xam ni pexe yu bon la ka nasaara yaa xam mu bàyyi ko si nasaraan yi wa salatinuhum ak mbuuri àdduna yi kon lii ay màndarga la yoo xam ni doo ko gis si kenn ku jël si jëmm ji ku tedd ji moo tax ma ni kon yaa ayyuha naas laa tajhaluuni li annakum in tajhaluuni la kuntum minal xaasiriin kon yéen nit ñi bu leen ma réere bu fekkee réere ngeen ma ëllëg di ngeen bokk si way perte ña wax na ni wa jaxala ni nabiyan muxtadiyan indahu sa borom def na ma nekk ab yonent nekk koo xam ku jubalaate bàyyi ko fi fa moom waaye nag suma katama sax si mu nëbb sama jëmm ila ajalin musamman waxoo xalaxa nii kooku de moom a bind bi fex leen li ma yuridu si bind bi nga xam ne moom moo ko soob moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon coobare sama borom la nee na bu sëriñ bi ne illa ya xaadalaahu maalam yakku ni wala yakku ni abadan li mumkin ni nee na sama jëmm a tax muy wax ndax nee na kenn musa atte jamono muhammadu rasulullah feeñ sa biir sëñ Tuubaa musa am lool te borom barab bi moo ni inni xaatimu nabiyina fi dunya wa imaamul mursalina fi l axirati moo waxaat tamit ne wa inni muhammadu rasulullahi jahran wal xaqu kaana fi yaddi macha allah fa tabaarakallaahu Serigne Mor wax dëgg yàlla doyaluñu maam si fi nga daggee waaye day waxtu bi rek dañuy signalé
te moom géej la macha allah moom ay mbiram dafa yaatu ndax li may jàngat chaque jour rek si say wax moom léppam daal daa yaatu léppam daa làqu tamit ndax boo xoolee Mahdi yu ku nekk koy woote waaye li nga wax si Mahdi yu ba Serigne Touba leeral ko ba maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi yàlla booleeg moom jëmm ji seen ñaari jëmm yi daje nga xam ne leeral nañ ko si lépp kon moom jëmm ji kuy wëri Mahdi yu kuy al Mahdi yu boobu ñuy wax noonu mooy jëmm ji Muhammadu rasulillahi Abdullah al Yaqin mii loolu leer na te àdduna lu muy gën di dem wallahi dinañ ko gën a xam ndax fii mu wàcc muy Thiès boo ko xadapee da lay jox 313 lii mu jëy sun li tax l'islam taxaw waaw li tax xare li mu jëy sun boobu te Thiès wàccul feneen barabam bii ni mel nii amul benn barab bu ko mel ci kaw suuf kon Serigne Touba li mu wax yàlla defal na ma lu mu deful kenn te dootu ko defal ci benn mbindeef ci kaw suuf jëmm ji moo tax kon nag gars yi nañu yeewu xam ne mbir mi ngi fii waaw mi ngi fii Thiès ku fi ñëw di nga xam ni Serigne Touba la mu waxoon yëpp mi ngi nii kon dañuy ñaan ci barke Cheikhul Khadim yàlla nu yàlla defal ab tawféex ak ab dégg ak ab topp ci seen i jëmm ndax xam ne rek ñoom ñoo fi ne kon nag xam naa leeral nga Mahdi yu macha allah fa tabarakalaaw maanaam différence wu yaqin ak Mahdi yu kon lan moo seen différence maanaam ñoom ñaar. yooyu yëpp ay tur la borom barab bi dañuy mboolem samay tur yëpp bu si nekk ak nguur la bu si nekk ak nguur la nee na sa borom daa yëkkati mulkun azimun mu nguur gu mag jox ko nee na mbiram li annahu huwa mulkun azimun min rabbil alamin nee na nekk na nguur gu mag a mag bàyyi koo fi yàlla suñu borom subhanahu wa taala wa ama ismu muhammadu fil awali wa ismul mahdi huma mulkaani fi rasulillahi dégg nga de nee na turu muhammad ak turu mahdi yi ne nekk nañ ay nguur mu ñeel ko al yaqin tam noonu la demee al yaqin mooy ku ñu wóolu ki al yaqinullaahi mooy ki sa borom wóolu moo tax sëriñ bi ni ko yaqin yaa ngi sëñ Tuubaa moo ni ko yaa di al yaqinullaahi teg si ni ko nag sa biirub sa borom fa nga faboo waaye la mu dëggale loolu mooy wa inni li yaqiinu dégg nga moo waxal loolu boppam xalaxanil xaalixu bind na ma aji bind ji bi xulxin azimin si bind bu mag waxuwa xalaxani bind na ma bi fixlin li ma yuridu si bind bi nga xam ne soob na ko moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na may benn jëmm képp adduna ak alaxira wal mahdi yu nag waahidun la borom barab bi wax nee na mahdi yu kenn képp lay doon laa shaniya lohoo déet muy doon ñaar waa lu doon ñaar ndax mën naa doon ñett wala di bay doon ñeent ndax ko doonoon rasulullahi moo dellusiwaat doon muhammadul mahdi yu benn jëmm bi la waaye ñaari ñëw la yoon wu njëkk wa ak yoonu ñaareel bi ñëw ni ñaareel bi mooy bi mu feeñee si biir Sëñ Tuubaa xaadim rasul ak maam Cheikh Ibrahima Fall bi mooy bu mat bi waaye yënga ni borom barab bi wax ne nee na yoonu mu njëkk aji des la woon wax ne ko si kul ko nee na sama yoon mu njëkk aji des laa woon lu tax mu ne woon aji des lenn si daraje yi lenn si may yi lenn si maqaama yi lenn si ngëneel yi ak njariñ yi sa borom da ko jox lenn yi is des mu téye ko ni ko boo feeñee saw jant si biir yoonu murit si laa lay mot la moo tax bi mooy kaamil bi mooy xaqiqa bi feeñ nga xam ne feeñ na ko si biir Sëñ Tuubaa inna muhammadan rasulullahi fi tariqil awali lahu millatu ibrahim dégg nga li mu jàngale xanaa xamul leen ni muhammadu rasulullahi si yoonu mu njëkk ñeeloon na ko yoonu Seydina Ibrahim comme li ko alxuraan indi ittabiu millata ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin wa fi tariqi shaani yoonu ñaareelam bi mooy bi mu ànd ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh bi rek lamaha ibrahima wa muhammadu rasulullahi àndaat nañu bi mu ñëwee nag sëriñ bee ko dalal sama borom ne ko gungeel gan gi nee na gunge gi dem na ba bi muy am ñeent fukki at ak juróom-benn bi sëriñ bi matal si moom sa Chine foofu la gunge gi yem. macha allah
macha allah fa tabarakalaaw xanaa fi la ñuy daanelee kaddu yi di am mbégte ak taxawaay ak yitte yi nga farlu si liggéey Mouhamadou Rasulillah Abdoulaye Al Yakhine di leen xamal ni yéen a ngi si émission xam-xamle Mouhamadou Rasulillah Abdoulaye Al Yakhine ñu fas yéene lépp loo xam ni rek maam ay jaar-jaaram ak ay xar baaxam ak wàccuwaayam lépp dinañ ko wane fii si Yakhine TV képp koo xam ne nag bëgg nga ñuy tudd sa tur di ko jàllale comme lu mel ni ay dédicace boo defee commentaire yi si suuf incha allah dinañ ko bàyyi xel bu dee ay question yoo xam ne da ngeen ko bëgg a laajte pour si émission yi ñu ko siy jéem a boole may ubbi nañ leen bunt yëpp pour ngeen di mën a commentaire ngi wax seeni xalaat wala ngeen di wax loo xam ni maanaam xamoo leen ko si jëmmam ji boobaa incha allah dinañ ko teg fii daal di koy waxtaanee di ko may képp koo xam ni yaa ngi teewlu Yakhine TV saa su ne di partager di aimer yéen ñëpp ñu ngi leen di safoo di leen bëggee si barke Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yakhine sama benn wëllëre boo xam ni dafa ay bis fële sa Thiès fii si Thiès si soobe yàlla muy si DJ Talla mu nekk si rajo bi moom ñu ngi koy jox wàccuwaayam di ko xamal ni waa Yakhine TV incha allah dinañ fa am taxawaay incha allahu rabi samedi si kàttanu yàlla mu tombeek le 18 kon seen moor xam naa tàggatoo yi ba beneen yoon comme émission bi ñu ngi lay signalé xam ne ñu ngi si waxtu bi ñu ngi waaj a jeex bisimilah. sant ñëpp rek sa borom doole ñoo taxawu yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila min rabbika loolu alxuraan wax sa borom da ko waxoon ni ko li fi yow na nga ko jël nga jotali ko waaw kon nag li fi moom la ñuy jotali te dañ si jublu mooy ñëpp mën a jëriñ si moom àdduna ak alaxira ndax maam Yakhine njëriñ rawatina njëriñ lu toll nii loo xam ne dara féetewu ko kaw kenn waru ko nëbb nee na damay yërmande nee na mboolem ngëneel yëpp sa borom dama ko jox moo tax woo na nit ñi ni yaa ayyuhan naas fatlubu anni maa tuhibbuuna li anfusikum fii daarayni xola mooy li nga doon wax sakkan gi mu sakkan dafa sakkan moom dafa sakkan mënoon na woo yoonu murit képp mënoon na woo Thiès képp mënoon na woo saw jant waaye yaa ayyuhan naas kon adduna jëpp la wax fatlubu anni ñëw leen ngeen sàkku fi man maa tuhibbuuna li anfusikum li nga xam bëggal ngeen ko seen bopp fii daaree nii si ñaari kër yi muy adduna ak alaxira kon la sëriñ bi joxoñoon si Mawaahibu yaa ahlal barri boobu jëmm jaa ngi te si fulkul mashxoon tam noonu la woowee ñëpp ahlul barri simaali bàyyiwul kenn bët siin bët gànnaar ñëpp nee na neen ñëpp na ngeen dox ngeen jëm fii fi moom ndax jëm fii fi moom mooy tax nga bokk si ahlil jannati wa man araada an yakuna min ahlil jannati la borom barab bi wax fal yajri ila indi sarihan képp koo xam ni sa ajjana mooy sa namm mooy sa bëgg-bëgg ginnaaw sa bakkan borom barab bi nee na dawal nga ñëw fi ñun te daw gi ngay daw ñëw fi ñun ne na nga ko gaawee wa zalika huwa isna rabbil alamin lii ma leen wax nag ndigalu yàlla suñu borom subhanahu wa taala. macha allah seen Mor waa Thiès waa réew mi waa bitim réew ngeen xam ne barab bi mi ngi fii si Thiès murit ga képp koo xam ni da ngaa am ay aajo yoo xam ni dalaa diis lool nga bëgg ko mu faju boo ñëwee fii yàlla sunu borom dina ko def si barke jëmm ji ndax nit day jóge fu ne waa bitim réew ñu ngi profité di leen nuyu ndax gis na ne seen i seetaan ñi ngeen di seetaan Yakhine TV diaspora bi mënuñu maam Europe bi yëpp macha allah gis nañ seen taxawaay loo leen ci def si kër gi loo leen ci wax loo leen koy dundee rek ñun ni leen ko xam kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla gën leen defal tawfeex xam naa incha allahu rabi semaine bu jot incha allahu rabi dinañ leen fexe bu dee indil ñaari émission yoo xam ne di ngeen ko fexe dundoog waa Yakhine TV pour gën a xam jëmm ji Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yakhine kon nag xam naa foofu la ñuy tëjee kàddu yi seen Mor jërë ngeen jëf soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yakhine yàlla na fi yàgg lool tànn ak wér yàggam fi mooy sunu tawfeex fii ak fu ñu jëm jërë ngeen jëf.